cas du la dab dañ koy judduwaale. waaw mais comme moom ndaanaan bi Pape Birahim di doomu Medina e bokk ci askanu Ngéwël nag xam nga moom su ma neexee ba ma koy tagg sax mën naa jaari ci per seen yuga Fall mbiri ndaw ma jigéen seen yaay ndaw ak Demba Seen et macha allah mën a way loolu nag seen boo ciy taxaw da nga war a rafet sol lu rafet lu am maana parce que ñi lay seetaan si yére bi ñu gën a fonk la ñuy sol kon yow buñ la fekkee ci kaw seen bi defal lu toll noonu wala sax lu ko romb ñëpp ko bëgg na ku sañoon di sol lu rafet xanaa xamoo ki yor sax benn yére dina fexe ba saa yu koy sol mel ni yére bu bees la waaw loolu dafa am solo. cas du la dab dañ koy judduwaale. dama kontaan teew fi tey pour Pape Birahim liggéey bu nice et puis ci sañse nga xam ni sañse ni mu amee importance ci man ni mu amee importance ci artistes yu bari ma kontaan vraiment tey teew fi pour sargal ko moom sargal wayam bi sargal Sénégal ñi ñuy sañse ñoom ñëpp way wi dana sargal képp ku bëgg sañse bëgg lu yànj te Sénégal nag lu yànj la ñu xam lu yànj la ñuy def lu yànj la ñuy sol sañse rek la ñu xam muy góor di jigéen di enjoy di invité nag artistes yëpp surtout ñuy inspiré wu di sañse parce que sañse dafa am importance colin dafa am importance parce que artiste mooy kuy artiste donc da ngay solu ba jekk rafet ni ko wayu Pape Birahim bi waxee c'est important jërëjëf ñi sañse ñëpp nag maa ngi leen di enjoy maa ngi leen di nuyu peace love and sañse. cas du la dab dañ koy judduwaale. cas nag booy ñëw da nga war a indaale sa cas macha allah ndax Birahim ku ne xam na ni dafay dox ci mode ku ne xam na ni day dox si sañse moo tax rek dañuy ñëw de fekk si ko ci li nga xamante ni moom la mënee ci clip bi lee di cas. ñu daal di def ne cas nag daal di ñëw ànd ak clip bi rek ndax buñ nee cas nag booy ñëw war nga indaale sa cas xaar leen ko clip bu nara neex boo xamante ni ku ne daan ci yëg sa bopp ak ay sañse yu rafet xale jigéen ñu tooy tamit ñoo ngi ci biir. cas du la dab dañ koy judduwaale. cas moom dafa xew ndax ay xale yu am cas. waaw xanaa kontaan moo tax vraiment bi mu ñu wooyee maak umbu dañoo nekkoon sax ci yoon mais dañoo bàyyi lépp ñëw sañse gis nga li ñu may Pape Birahim tey def suñu tailleur yu baax ah. Pape Birahim bi li ñu koy wax mooy artiste complet la cas moo sa sañse ak yeneen ci ginnaaw Pape Birahim ci xale doyul bay def. mais xam nga Pape Birahim dafa wañ sañse looloo waral ñu ñëw jàppale ko ci morceau bi nga xamee moom moo di sañse ñu sañse lu rafet yëkkati ko ba ci kaw ni cas waaw ma def ala ndaanaan rek bu ca kanamee nag bu ñu bëggee ma joxal leen yeneen ay mu de moo 4 laa leen indil 4 grands mbubb. cas du la dab dañ koy judduwaale. comme li Birahim di wax rek xam nga àdduna li lañ fi am xoolal kaf foore sol lu rafet sol lu nice donc dund happiness jeex na quoi loolu mooy àdduna. Pape Birahim moo daax a way ci Sénégal il est exceptionnel donc il a une voix d'or donc Birahim amul morom quoi macha allah. cas du la dab dañ koy judduwaale. milieu artistique dafa yéeme te du 1+1 quoi. da ngay yëg sa xol sorti créer tu vois avec de l'imagination lépp sotti bëti wàcc na waaye bu fekkente ne xel gi mi ngi fi rek waaw dina am dara incha cas du la dab dañ koy judduwaale. macha allah ndax Pape Birahim bu xewlee nii rek lay demee dëgg neexul bu wootee clip sama gars yi def nii ñu def moo ko jar rek ndax ku baax la ku yëg nit la te ku jullite la dëgg neexul kon moom bu xewlee. di def clip bu mel nii faaw ñu jaagar yi. waaw macha allah moom dama naan li ma xam ci moom dama naan moom Sénégal xamagul kan mooy Pape Birahim li tax kenn xamagul kan mooy Pape Birahim mooy li nekk ci moom dafa romb talent yàllaa koy def macha allah Pape Birahim bu wooyee nga ne kii moo mën a way bu nga nekkee studio di composer benn morceau fi mu toog lay toog bind morceau bi te loolu moom mayu yàlla suñu borom la yàlla ko jagleel nan leen ko nangul. Tarkalla. cas du la dab dañ koy judduwaale. li ngi naan Pape Birahim li soxna ci wax léegi rek Pape Birahim ndawalub guddi la ñëpp xaj nañ ci te it daa fekkee démb fekkee tey xale la nag waaye mën na ci bii boor mën na ci bee boor macha allah way na mbëggeel tey nag mu ñëw génn ci beneen facette ànd seeg frère am xaritam
lu yàgg nag maag moom simba la woon jamonoy simba ak mbapat mu génnee macha allah cas woo ma ci ne yaa koy aawu macha allah ma bëgg réew mi xale bii dina lakk Sénégal de dina ko toj rajax ndax nag way kenn du ko mën da nga koy jekku ndengeen ko dóor ko mbot mu dem ardo waykat boo gis seen kër am na waxande way bu juree doom xam nga nu muy tudd déglu te réew mi déglu nañ la waxa ngi doog a jot ba fasi ba takk ba tekki ne wàjjaañ Pape Birahim cas du la dab danga koy judduwaale. Man je dirais que ni c'est l'artiste le plus harmonique. Je dirais que ni mooy artiste bi nga xamante ni boo koy déglu ay mélodiem du la réer tellement que daf ci bëri lay xam nga c'est un artiste boo xamante ni il est pétri de talent loolu defe naa ne Sénégal kenn werantewu ko ñi fi nekk sañse nañ Père Mbaye Dièye Faye sañse na Père Idrissa Diop sañse na Yatma Thiam sañse na Bril Fayet Fo sañse na Padros Mbaye Dogo sax sañse na kon sañse En fait, dama ñëwoon déjà pour xool si par rapport au tournage bi comment ça se passe parce que ambiance au tournage déjà dafay neex donc en fait c'est tellement riche donc loolu moo fi indi woon mais bon j'ai pas été déçue du tout parce que bah neex na depuis toute la journée ñu ngi fii on a vu plein de choses tenue yi rafet na ambiance bi neex na vraiment c'est top mais neex na torop parce que quand on parle de Thiass il parle carrément de la femme sénégalaise c'est vrai que waay dañoo am Thiass góor ñi sax dañoo am Thiass non bu yam la bu yam mais même góor ñi sax dañoo am Thiass donc c'est en fait dafa naturel si ñun c'est inné